ko sax mucc ku sangu ci safara bi ku sangu ci gitt gi sax mucc hmm mala wax lolu kon mbokk yi na ngeen bind li yeen sen jabo ni sangoko waaw jox ñu yubé wallahi mala ko wax ah jaxanki yi kenn ñom billahi mala wax lolu wallahi bu ñu yidi convocation jaxanki yi ba ñu yuru sen garab yi ba jang isma yi la ilaha illallah wa rasulullah garab gi ñi wiwu mom la comme garab yi di rouss wallahi mala ko wax señ bi señ do tok ko na amara xamoko na nga taw li yo waaw kon bari ya ngi ni moy kaslawon ya khalasun gis nga li man gis na ci mbindam sey cheikh al islam ala ibrahim ci mbindam muy jangale li ci doxom moy kaslawon ya khalasun fa kalamun sukalun damhu maklunun kalaw tayalla nga xamne fal ci nit ligi comme nan ci ndox mi la mel waye wacc ci nit ñi torogol ko ba kenn du ko xol comme nan ci ndox mi la mel wallahi ma la ko wax talibi ko en do dama yakene nga rew non kon da ngay bind kaslahon jurom ñaar fuk yon bind yahlasun jurom ñaar fuk yon bind fankalamun jurom ñaar fuk yon bind sikalon jurom ñaar fuk yon sikalon non da bayam sin ci toy na yeen baye xel baat yoy da bayam sin ci toy waw waw nga bind jamum jurom ñaar fuk yon makalon jurom ñaar fuk yon kalaw jurom ñaar xam nga nak nekkun ci television ci rojo lañ nak te nit ñi dañuy xeyr xeyr go xamne da ngay xey ñaan la nan lañuy bindé kala won nan lañuy bindé yahlasum dañ la koy wax waaw waye man dama koy leral mu leral kef sin lam hayn la waaw muy kasla won yahlasun muy ya ayn digal lam sinso waaw fa kalam muy fa hayn digal kef lam mim ku ci yoro arrestement rek dañ ci genn dañ ci genn waaw kon da ngeen fexe ngeen def ay audio diko denc ci image ça passé rek ngeen deglu ko waaw nga andi ci kalon sin ci toy kef lam kef alif lam sin ci toy kef alif lam moy lib gu dox waaw jamu mu nga andi ji mim hayn hal kubir mimara ci kalon nga bind makalon astaghfirullah mim kef lam nun kalaw gi nak mom lerna nak kef lam waaw ku ko xam senegal du kenn du ko gëné ta dama ci ñew ci kalam ci katul yalla li ngay jël nga bonante ko xasum xay boko sango ku la lal fatu ku la ligéy dé ku la xex fatu billahi mala ko wax ñaar yoon nga fay ben bu ci nek juroom ñaar fi yoon bu nek su dund bi bu nexe bu takatir yow hein ku la lal dara fatu juroom ñaar fuk moy wallahi 70 fois bu nek 70 waaw jaxang gi nak ñom bu ne titulé rek dañ ñew wiru ci garab rek jox ko gannaaw dañuy simi seen yiri def yaram mu neena wiru ci garab gi jang kat la won 30 ñet témer yoon parce que man ci minam bay ñeuf dama ne dekk bo dem bu le fu ni xamul demal fu demal bu la demal fu kenn gisuul la nga taxaw ismu ne nga jang ko ñet yori ñet témer yoon est-ce que lepp li lu la ci dekk bi yow du la jax ah way seen bi mag ñi kenn ñom li ki kam su ko mel ni ñetti témer yon ngay jang ñetti témer yon ngay jang kasso ñetti témer yalla su ñetti témer fankal mo ñetti témer fi kalaw ñetti témer jam mo ñetti témer makalaw ñetti témer kalaw ñetti témer naam na nga dem ba fula kenn gisu fula kenn gisu nga taxo jang ko yow waaw nga jang ko kay mo do ko dem ci benn dekk wala mo ngi la fa lor wala baraka ba ni tay tongu kuñ affecté benn dekk bu wala jere jef yamma jere jef yamma machallah jere jef yamma machallah baraka la kay kal ligay mi ñu bëgg bu ñu bëgg jobu ni xel wi bu démé nako def xol kon dé bañ kon kon dem Saint Louis nga wax Saint Louis ma sey dafa xam ah bi dama dama ci tabbi nga waxe Saint Louis ci dumati voilà ma continuer dafa am ñetti aya alquran yo xane wala tamussuha bi su'in fa yaqsukum azabun alim alquran ñetti yoon lu ko andi ñetti yoon yep azabun alim dafa am azabu kharib dafa am azabu hasim dafa am xam xam la lay wax man dafa leer tegal sa baram bla wax ñetti ay wala tamussuha bi su'in fa yaqsukum azabun alim jom ñaar yoon nga binda wala tamussuha bi su'in fa yaqsukum azabu kharib jom ñaar yoon nga binda wala tamussuha bi su'in fa yaqsukum azabul azim jurum ñaar yoon nga dem ci guuy alarba wala alkhamas guuy qasam guuy ngay jël waraqatu guuy qasma wala khobiya nga san nga xass ci tuti nga san sa safara ba yow bisum alkhamis ngay xass guuy bi billahi mala ko wax mais bind bi mom bis boko binde boko bis bi boko jëlé baxna mais xass bi mom alkhamis nga koy uli ku la ligi rek jan mat ko bu dé
ku la liggéey jàll matt ko mu dee raw foo yàlla ba rawula matt yow waa yow sëñ bi xam-xam dafa am xas bi tamit amul heure heure boo amul heure bu ko xasee àllarba àllarba alxames àllarba wala alxames bu ko jëlee rek baax na jeex na waaw waaye bu nekk nga bind ko ñett yoon incha allahu taala juróom-ñaari yoon kon nga bolante loolu daf ko bolante ko xasam xasam guy wala xob ya nga sangoo ko ku la liggéey jàll matt ko mu faatu karange dafa am solo protection dafa am importance bul da xeynu lu bon voilà macha allah macha allah macha allah waaye maa ngi ne ma jàmm ma fi ñoon bi nga waaw jàmm wallahi maa ngi koy siyaare de baax ak a baax sànq nee na doo dugg ah macha allah alhamdulilah moom day xanaa de war ci mbir fofu dana jox dara moom nee na bu duggee dina si wax dara na wax li ma neex nag laa ko wax waaw bisimilah waaw baarakallah fika baarakallah baarakallah maa ngi daaneel ism boo xam ne la maqana jaxadin la dama génn ci kayfa sa jami kine indiwuma sax ndey ji doom yi laa indi tey nag ma ñëwat ci la maqana jaxadin juróom-ñaari laaya juróom-ñaari laaya yu jàpp doom yi xam nga moom juróom-ñaari at la la maqana jaxadin laam gi jàpp na aaya alquran mim gi jàpp na ko xaab gi jàpp na ko nun gi jàpp na ko jim gi jàpp na ko xëy ndigal gi jàpp na ko dar gi jàpp na ko ku ni di bismillahi rahmaani rahim da ngaa xamut fasalu ala sikri in kuntum la taalamun waaw kon mbokk yi maa leen di jàngal lu garaaw ci la ma xanaa jàqa leen jàpp leen bu baax a baax soo koy liggéey jëlal aaya aaya alquran yi nii nga koy liggéey ni ma lay waxee nii jàppal bu baax bismillah isma bi boogo calculé da ngay am 913 juróom-ñeeni téeméer ak fukk ak ñett ba léegi moo jàpp jalaal mooy ismu jalaal mooy ahamu saq ko xaalu yeso 644 la nga teg ci allahu muhammad 158 teg ca yaa kaafiri téeméer ak fukk ak benn ñetti ismu yi boleen boleen de moo jàpp moo jàpp ismu lay lansab bi kon xam-xam la xam-xam la waaw fi ñuy commencé mooy da ngay dem suratul fati laqad sadaqa allahu rasuluhu ruhya bilxaqi moo njëkk la mooy laam nga te liggéey yi mi ci laaya ji mooy laaya ji mooy ismu bi mim gi araf bu nekk day commencé ci araf ca bopp ba te bu yee daane ci xaq lay jexe xam-xam la de lii du yëfi ci gure de du yëfi gure tey la mokk la jaqade tey la mokk la jaqade wallahi ma la ko wax mbokk mi gars yi nag pour ñu jëm si mën si jëriñu aay yi lañ xamut jàngal naa leen ko nag moo raw melax xëf ak tëppi soo xamee ay alquran yi fii nga yu toog génn nit ku la neex ci kosog yow naa ko jàngale baat boo xam ne billahi soo toogee nga koy wax muy wax ngay wax baat mu koy wax nga koy wax mu koy wax nga ko bind ko sa gannaaw gi mu génn waa yoo lii xalay ma soo kee ni moo allah ma ko wallahi ma la ko war gi sayid nawat voilà léegi premier laaya bi mooy laam gi mooy laqad sadaqa allahu rasuluhu ruhya bilxaqi jàppal benn ñaareelu laaya bi mooy maxtantiiru bi maa xalaqana samawaati wal ardi wa maa baynahuma bilxaq gis nga lu mu garaawe mooy ñaareelu laaya bi ñetal ba mooy qaxtantiiru mooy qaaloo yaa qawmana inna samina kitaaban untila min baxdi muuse musaddiqan li maa bayna yaddihi ila alxaq allahu akbar ca allah nun nga mooy naxtantiiru mooy ñeentalu doom ya mooy nan loo xaleyka min nabiin muuse wa firawna bilxaq suratul qasas ca allah jim nga ñëw muy jaxtantiilu wa tara kullu ummatin jaasiyatin kullu ummatin tadaa ila kitaabiha yowma tujzauna ma kuntum taxmalun haha kitaabuna yantiqu xaleykum bilxaq suratu jaasiya allahu akbar waaw qaxtantiilu gi ñëwat muy xalaqa samawaati wala diwma baynahuma bilxaq laaya ji koy mujj mooy daraba allahu masalan li naasi bilxaq mu jeex takk jeexa takk lépp li dëgg bar kir wallahi wal qouran al xasim laa wax ismu lay laa la ni koy liggéey ismu bi rek xolal déglu soo ne la maqana jaxarin 111 jàng la xtaatiilu 111 jàng laaya ji 111 su bëree ak yow nga jàng la maqana jaxarin 111 fukk ak benn huwa jàng la xtaatiilu huwa jàng la qad sadaqa allahu rasuluhu ruhya bilxaq fu huwa 111 nga liggéey ismu yi wala 111 ñetti ismu yi ñooy xel rek ndey ji doom ji ay alquran bi barakallahu fika ca allah leer na
donc dom yi dom bu par exemple da ngay jang jang nday ji waaw jang dom premier dom ji ak ay bimu andal nga jang 11 fois wala 111 voilà nga jangat dom nday ji nga jangat dom bimu andal am top ci top ba ca top waaw jang tamit wala ko